bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. lii ay ñaan la ak ay zikkar yoo xam ne mi ngi bàyyikoo ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam saa yoo jullik farata ba noppi mooy maa yuqaalu baada solaa. bu njëkk ba mooy da ngay def astaghfirullaha ñetti yoon boo noppee nga teg ca allahumma anta salaamu wa minka salaamu tabaarakta ya zal jalali wal ikram kooku ñëw na ci saxiixu muslim. boo noppee nga def laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah la ilaha illa allah wala na'budu illa iyyah lahu an-ni'matu wa lahu al-fadlu wa lahu ath-thana'u al-hasanu la ilaha illa allah mukhlisina lahu ad-din walaw kariha al-kafirun. loolu nee ñu ñëw na ci saxiixu muslim. boo noppee nga defaat laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir allahumma la maanica lima actayta wala muctiya lima manacta wala yanfacu zal jaddi minka al jadd. loolu moom ñaari sëriñ si dañ cee dëppoo muy muttafaqun alayhi, imaam Buxaari ak imaam Muslim. boo noppee nga jàng ayatul kursi yu muy allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum bam jeex, mu nekk aaya 255 ci suratul baqara. boo noppee nga teg ci qul huwa allahu, boo noppee nga teg ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, boo noppee nga teg ci qul a'uuzu bi rabbin naas, yooyu bu ci nekk benn yoon. boo noppee nga teg ci allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. boo noppee ne nga doog ci teg subhanallah fanweeri yoon ak yet. boo noppee nga teg ci alhamdulillah fanweeri yoon ak yet. boo noppee nga teg ci allahu akbar fanweeri yoon ak yet. yooyu ñëw na ci saxiixul Buxaari yu. léegi nag nga tëje ko lii mooy laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. loolu moom ko koy tëje ñu bari miin nañ ko. su ko defee nag booy sàbbaal subhanallah ak alhamdulillah ak allahu akbar fanweeri yoon ak ñett li gën mooy nga defe ko sa baaraam, nga di ko defee ci sa baaraam di ko wàññi. moo tax xadis ba daa wax ne yaqiduhunna bi anamili, da koy wàññi ci ay baaraam. teewul nag kurus boo ko amee ba tey baax na. boo noppee ci loolu nag nga tëje ko subhanaka allahuma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilayk benn yoon. lii daal doxale nañ ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu di ko wax ginnaaw jullik farata gu nekk incha allah. bari na nag dañ cee jukki yi rek ku ko mën a mokkal di ko jàng ginnaaw jullik farata sax na ci sunna. te alquran kat daa wax ne wa ma ateekumur rasulu fa xuduuhu wa ma naheekum anhu fantahu. lu leen yonent bi jox rek jël leen. yàlla defal ko garanti ne wa in tutiuhu tahtadu. moom day bu ngeen toppee ci lim leen di wax ak la ngeen jëlee ca moom day faw rek da ngeen di jub. da koo charte buñ ko toppee faw rek dañuy daal di jub incha allahu rabbi. wasalaamu aleykum.